أجابني رب السماء والأرض بالذي سماء ومنه قاد لي السماء ونعم ما لي خصما سلمني من الوداع لم يلغنا بمن هدى ورادني من اهتدى وكان لي وعصما مدى لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وسوره أروم وداع من تعصما أكرمني الباقي القديم بأنني العبد القديم وجادني بما يدوم بأبي معتصما لو كتابي شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا شاكرا وببقائي عصما لقد فلوا العسير وقاد لي در النسيم ولي كان بي عزيم ولي خادني عمان أجابني بالعزمين في النصر والملتزم وداوز تعصمي ولا يزال منهما هو الإله والسماء مولي السماء بلا عماد وقد كفاني الكمال وكان لي وكرما عذاب ما لم يردني بخدمة المفضل وكان لي بالأفضل وقاد لي تكرما لقنني سر الحكيم إليه بخاد الحكيم يسر لي نعم الحكيم علمني وفهما هلالني رب القلوب بجاد فلا بعلي خادلوا بي القلوب وسان لي ما أفهما هلالني رب القلوب بجاد فلا بعلي خادلوا بي القلوب وسان لي ما أفهما علوم قلبي هدات وسلني منبتا هدية مني غدات تقود من لم يعلما ظلم الماء بلا سكوت جزت بلاء عنكبوت يقيلهم لي ويبيت إلى الجنان سلما من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki Touba Saloum bokki Saloum ñëpp bokki taalibe yi fi teew ñëpp maa ngi leen di nuyu man Sakariya Gueye de taalibe Seydina Aliou Seck maa nga dëkk fële ca Gàmbi di leen xamal ne am naa mbégte lool tey ndax dama am gan gu am gan laa sëñ Amdi Diop mii Amdi Moustapha Diop du ñàkk a dégg ngeen ko ci rajo bi ak ci télévision bi ay mbërëm moom moo nekk nii mu ngi ànd ak doomam bu ñu wax sëñ Habibou Diop
moo ko jur moo ko jàngal alquranul karim ba yàlla dogal mu wattu alquran ba bind kaamil te yàlla da ko nattoo tëlee wax moom muuma la moo nekk nii. keneen kii moom suma doom la moom it sëñ Amdi moo ko jàngal ba moom it wattu na alquran. léegi nag sëñ Amdi moom mbiram danaa gërëm suma mbokk mu ñëw wax Mbay Daraame ci kër Ousseynou Dieng ndax moo ma boole ak sëñ Amdi man xaw ma woon sëñ Amdi waaye ba ma booleeg sëñ Amdi ak léegi sant naa yàlla lool ndax daaraam ji man de li ma ci am moom bett na ma ci ndax fi mu ne nii am naa ñaar ñu tëri ñoo xam ne kenn ka bind na kaamil am naa ñaar ñu war a tëri ci weeru koor wi ñu jëm bu soobee yàlla te fayuma dara loolu nag wax dëgg yàlla ku la ko defal da nga ko war a sant war koo gërëm te sant moom ca sante kaay ba gërëm it ca gërëmee kaay ba moom sëñ Mbay Daraame moom it nga xam ne moom mu wanaleeg sëñ Amdi moom it juróomi bantam ba juróom benn yoo xam ne mokkal na ci daara sëñ Amdi Jóob te moom doo fay dara dafa lay waxal conditions yi daara ji rek nga wéy ci nit nag gis ko nii rek du tax nga xam ko boo demoon ca daaraam ja tey yàlla nga ko wërsëgal ñaari étage yu mag yoo xam ne benn bi góor ñee ko moom benn bi jigéen ñee ko moom waaye góor ñi seen bopp dafa teg jullikaay ca kaw buñ jàngee ba waxtu jot ñu nodd ñëpp yéeg ñu bokk daldi julli loolu moom yàlla wërsëgal na ko loolu ñaareel ba tegu ca bu màggal jotee moom bëgg na lool ku koy dalal loolu moom man maa leen koy ñaan ku ci demati màggal boo gisee ne fi nga ne dafa xat mbooloo mi xaju fi balaa ngay dem di dal ci garage ci oto wala ngay dal ci ay garab roni mango roni garab laajteel sëñ Amdi Jóob numéro bi boo ko laajee sëñ bii dana la ko jox boo ko laajee sëñ Modou Bakar dana la ko jox ku dal ak moom rek la bëgg te ku dal ak moom benn yoon yàlla xam na ne bu déwénee da nga delluwaat wax dëgg yàlla amul lu ne gaaññi de waaye lépp ñàkku dara it te lépp ci liggéey bi la koy delloo kon moom ñu ngi koy sant moom ci boppam moom sëñ Amdi di ko gërëm moom mi nga xam ne nag mooy sëñ bi bëgg lu baaxam danaa ko ci sant gërëm ko ci ndax moom lépp fu mu dégg lu baax xéene na ko ay taalubeem man mi nga xam ne maa jokkoo na sëñ Amdi man maa ko wax mbiri sëñ Amdi waaye moom def na yitte ba dem na ba ca daara ja sëñ Amdi bég ca lool balaa invitation bii xam nga bu ñaareel la waaye bu daaw jéeg ba sax balaa booba sëñ Cheikh mii dem na ba ci daara sëñ Amdi bég fa lool sëñ Amdi woo ma téléphone ca Gàmbi ne ma bég naa lool tey ndax sëñ Cheikh Aliou Seck dikk na suma daara ji maa ngi koo gërëm di ko sant waaye maa lay gërëm di la sant moom nag moom sëñ bii nag moom muy muuma bii kii maa nag suñ borom la boo xam ne mun nañoo wax ne sëñ Touba ba moo bind ne moom yàlla moom loo na ko alquran ñi ko gisoon mbind ma wala ñi ko jàngoon te lii xewagutoon mën naa am ñu jaaxle waaye léegi jaaxle ba jeex na ndax lii de mbirum kéemaan la koo xam ne naar yi nga xam ne ñoom seen langue ci la alquran wàcc ñu ëpp ñu ay moyen ëpp ñu alal ëpp ñu lu ne ñoom de ñoom fii lañ ko gisee. billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-mulaqa al-quran wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa mati wa bani tada bi ahdihim ila yawmi ddin bokki tedd fi teew assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñi ngi nuyu bokk yëpp tey jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des mourides ndax yàlla dogal na bépp jataay bu lislaam boo xam ne woote nañ ko rawatina mu aj ci yoonu murit moom mooy borom jataay ba di jiitali ci nuyoo bi suñu kilifa gu mag gu tedd gi ci suñu wet di Cheikh Aliou Seck di ñaan suñu borom guddal aw fanam lool te may ko ak wér te yéene yi nga xam ne am na ko ci eggale yéene yi maam Cheikh Aliou Seck eggale yéene yi baayam Cheikh Mamadou Basir Seck ak liggéeyu boppam yàlla na ko yàlla defal lu kawe njortam barke Sëñ Tuubaa dañ fekk ko te ànd ko moom ñu ngi am mbégte bu baax ci ànd ak yéen bis bii ànd ak yéen jotaay bii ndax kóllëre goo xam ne dama ko am ak moom sëriñ bii te yàlla rek tax yàlla rek moo tax ñu am kóllëre ndax moom moo jëkk taal otoom ñëw ba ci sama daara bett ma lool awma lu may toog bu mu yàgg rek ñu ne ma ku ñu wax Cheikh Aliou Seck moo lay laaj ma wàcc fekk muy moom mbir ma rëy ci man lool ñu jóge ca mu màggalam gi ñëw mu woolu ma téléphone wax ne daa bëgg ma teew si ci màggal gi te bu ma ñëwit ma ànd ak Habib mii
wax na ma ne it man na maa yebal oto mu jël si ba Touba ma ne ko jëru ko yor naa oto mu ne man na maa yebal it oto mu ñëw gàtt la Kaolack ma ne ko jëru ko nañ ma tegtal yoon wi rek mu ne ma kon danañ la xaar dingiraay danaa fa yebal délégation boo xam ne danañ la xaar ba indi la ba ci kër gi bañoon coono yooyu tax na ba ma daan génn sama kër sàkkar yaay mi woo na ma ne ma sëñ bi bool na ma ak ñaari taalibe bi ak ñaari doomam ngir ñu gàttanu si la ma ne ko man maa ngi ni doo génn Touba bu ma jubee dëkk bi dinaa leen woo waaye booba it dama ko wax ngir tegginal rek waaye damaa façon yéene laajte ba egg ci kër gi ndax loola dama ko jombale sama bopp ndax ak mbaaxam la waaye tollul noonu xëy na nag alxuraan da nga xam ne moom la fekk fa noonu ak Serigne Touba moom fa fekk loola lay màggal waaye xam naa ne du sama jëmm kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko seereel mbooloo mi yëpp tey wax ne yéen mbooloo mi nga xam ne yéen la yàlla dogal suñu borom séddale leen ko muy seen kilifa na ngeen sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ci loolu yi leen yàlla defal ndax am kilifa xëy na jafe na waaye la gën a jafe mooy am kilifa gu mat kilifa te moom mii day seetlu naa ci moom jikko yoo xam ne bu ma ko amoon sama kilifa dinaa jël seetlu naa ci moom ak bëgg yàlla ak nangoo topp yàlla ak bëgg Serigne Touba ak nangoo topp Serigne Touba ak bëgg doomi jaami yàlla yi lépp lu mu yor ñoo ko bàyyi ci loxoom waaye tooy ba ku mu gis jàpp ne yaa ko gën loolu day gis naa ko ci moom te loolu day képp ku mu ne ci yow ca ña gën nga bokk kon yéen ñi ko yàlla séddee na ngeen ko jàpp ak seen fukki loxo te di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax te ngeen xam ne am ngeen loo xam ne yombut Serigne Touba day mas naa woote fa njaareem mbooloo mépp ñëw mu wax ne dama bëgg a layoo yéen fii bala noo dem yowmal xiyaam ndax yowmal xiyaam day dana fa am taalibe akub sëriñ ñuy jàppante téere baat ku ci ne naan sa morom ndigg sa man nag damaa bëgg a wax fii lu leer bala ñu àgg foofa daal di wax ne man yàgga diw ma fi siiwa diw ma woote naa ñi wuy si wàcc nañ maa ci des ñi wuy siwul wàcc naa ñoo ca des daal di wax ne wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fi kon ëllëg koo xam ne la ma doon jëf ak la ma doon wax ak li ma bind bàyyi fi da nga faa romb di def leneen booba maa yow jëriñ dara koo xam ne la ma doon jëf ak la ma doon wax ak li ma bind bàyyi fi yaa nga ci tënku te di ko topp bu ëllëgee fu ma nekk nga ne fa loolu gis naa ko Cheikh Aliou mii waxtu wu ne li muy tële li muy néew doole li muy wéradi xamut noddu gu waxtu wu jot du xam ak tëleem du xam ak wéradéem du xam ak néew dooleem kon ko am kilifa gu toll noonu saa soo jógee seen ko mu jëm ci lislaam saa suy lu muy wax di lislaam lépp lu muy wax di diine lu muy wax di ak taalibe lu muy wax di Serigne Touba war ngaa sant yàlla bu baax ko sëriñ li ñu séq mooy mu jiitu la ci yàlla man la ca mu jiitu nga topp ci gannaawam fu mu teggee tànk nga teg fa sa tànk foo geesoo fu mu geesoo gis la waaye bu jëmee penk nga jëm soowu da nga bëgg ngeen daje te du ngeen daje kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel xam ne taalibe ak sëriñ li leen boole mooy mu lay digal ngay def mu lay tere ngay bàyyi muy jëf lu baax nga di ko ca xool di ko roy loolu rek la taalibe séq ak ab taalibeem suñ te nekkee ci ndimbalu suñu borom ak yërmande ak baaxu Serigne Touba ñun ñëpp danañ xeetli ko buñ ko fa rombee nag walxiyaasu billaahi yàlla na ci yàlla musal di leen xamal ne it Habib mii ma àndal maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaanal ko ndax Cheikh Aliou de moo am yéene te bëgg lu baax ñaan ma ànd ak moom ñëw fii ngir lan li sàkkar yaa wax léegi dafa am loo xam ne Serigne Touba la ko yàlla jagleel ndax ni mu ko waxee noonu la demee mëneesu koo dégg fenn koo xam ne mënta wax du dégg suñu borom tawfeex la ko mu jàng alxuraan ba mokkal ko bind ñetti kaamil ba di ko jàngale fii mu ne nii yor na kalaas boo xam ne ma ëpp na ñaar fukki nit ci ñoo xam ne mënuñoo wax te ña ngay jàng te am na ci ñoo xam ne yaakaar nañ daañu mokkal alxuraan kon loolu tawfeex ju rëy li ñu jublu mooy xam ne handicapé yi dañoo war a def yitte ci ñoom dañoo war di jéem suñu kem kattan te xam ne yàlla deful dara ci dara yàlla deful dara ci dara lekk gi ñu lekk di regg am na ñoo xam ne dañuy lekk ba sonn te duñ regg naan gi ñu naan di màndi am na ñoo xam ne dañuy naan ba seen biir di fees te duñ màndi kon loolu suñu borom moo ko lënkale lekk moo ko lënkale ak regg màndi mu lëngale ko ku naan waaye suñu borom lu ko soob mu def ko kon nañ yokk yitte ci njaboot gi kum ci mën a doon lu la mën a gaar nañ xam ne suñu borom mooy maye
kattan gi def ci ak xam du doomu aadama bi yàlla la buñ ci jëmee itte def ci itte di ci jéem rek sunu borom danañu day gàttanu ak ndimbalam. ba ma koy jàngal day aw ma ci benn expérience aw ma ci benn tegtal jëpp ma woon it mën naa ko jàngal ba mokkal waaye dama doon jéem di dëgërlu sama borom rek ba sunu borom defal na tawfeex kon loolu nañ ko def bind teg ko suñu kanam te xam ne Serigne Touba moom liggéeyal na borom loo xam ne njabootam lépp luñ jéem rek ci lu baax sunu borom dañ leen ca dimbale. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu ci kàddu gi di nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu kilifa yeeg mboolem njaboot gi di sant di gërëm di sàkko rek noonu ma ko waxee léegi Cheikh Aliou daal li nga xam ne yéene naa ko ci moom ci ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te wér te yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéey lislaam suñu bon def ko ci tawfeex joo xam ne dana kawe njort ëllëg yowmal xiyaam mu bokk ci Serigne Touba di damoo ndax Serigne Abibou de nga xam ne mooy sama maam moom laa tuddee Abib mii Serigne Abib Mbacke imam yéen ñëpp da ngeen ko dégg daana wax ne Serigne Touba de liggéey bi rëy na lool xam naa ne ku nekk mën na la cee dimbale waaye man li ma gën a doy mooy góor-góor ba bu ëllëgee yow ma xam ñu taxaw ñu ne Abibou de lii moo ko dolli ci liggéey Serigne Touba bi yaakaar naa Cheikh Aliou ni muy doxee koo gis xam ne loolu lay dox fas yéene bu ëllëgee yow ma xiyaam ñu ne Cheikh Aliou Seck lii moo ko dolli ci liggéey Serigne Touba bi waaye ëllëg yàlla na bokk ci Serigne Touba dama ci kanam jaam yi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim sallallahu wa sallama ala muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk yi ñoo ngi dellusiwaat di leen nuyu nuyu lislaam di leen wax dal leen ak jàmm di leen wax jërë ngeen jëf ci turu Serigne Cheikh Aliou ak mbooleen njabootu Serigne Bassirou Seck kii dundal bis bi. Sëriñ baa ngi biral ak cantam di ko feeñal ci kem kattanam am lu mu joxe nañu jox ko ñi doon jàng alxuraan ñi barkeloo ko du wut fay waaye wane mbégteem rekk la ñuy ñaan bokk ñaan yàlla liggéey bi yàlla gërëm ko jot li yool bi ka ñi fi tax a daje muy Cheikh Mamadou Bassir ak ña mu àndaloon ci liggéey bi ñépp ak ña ko jiitu woon ci diine yàlla ëpp na yërmandem loolu rahmati wasiat ku la sëyin yàlla tàbbal leen ca ñoom ñépp ak ñun ñii buñ dee kon sëriñ bi nee na ma joxal ko alaaji Abdoulaye enveloppe bi mu bokk kook daara ja ca màkk ña ngeen loolu mu ne juróom fukki junni la ak juróom bi itam mu wax ne ñi doon jàng kaamil bi te fekkee si ko woon rek ngir yàlla kuñ ca jàpp ne mooy kilifa ga ñi teg ko ci loxoom fexe ñépp kenn ku ne am ci barkelu loolu itam toll na ci juróom-ñaar fukki junne Sëriñ Njaga Siise yàlla na ko yàlla yërëm ci loxoom lañ ko daan teg waaye gannaaw nekku fi ñi fi dajee te bokkoon njàng mi xam nañ ci kum gën a yeey ñi teg ko ci loxoom mbaa ma teg ko ci loxool Sëriñ Cheikh Càmmale ñi doon jàngi fekki ko waaw mu ne kon ñi fi gën a jege maam seet Seck mu bàyyi Ibra soxna rahmatullahi alayhi mu ne moom lañu wax ne ñu teg ko ci loxoom mu yéwénal ko noonu ko sëñ bi bëggee mu mel ni nag ñu ngi leen di sant bu baax ci ñi fi teew di ko yóbbante ñi fi teewul ndax wax dëgg yàlla jëfandikoo nañ ni nga ko bëggee woon defee la ngeen ñu ko te jaaree ko ci ndigal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax alxuraan téeméeri saar ak fukki saar ak ñeent lool ñi ci wuute bariwuñ ci mboolem jullit ñi jullit nag bari na lu ñu wuute lool waaye loolu moom ànd nañ ci ba mu nekkee loolu itam nekk fanweeri yisib moom alxuraan nekk juróom benn fukki yisib téere bu ci nekk fanweeri yisib walla benn bi ñaar fukk ak juróom-ñeent ak aslëf beneen ba yeggiliku waaye juróom benn fukki yisib yooyu ba tey li ci gën a siiw mooy nekk na ca juróom benn junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci ay aaya noonu la ko ñu ko doon tàqale 6326 aaya moo génn ci juróom benn fukki yisib tolloog téeméeri saar ak fukki saar ak ñeent 6326 aaya yooyu itam
ñi koy natt wax nañ ne mu ngi toll ci 322 604 ci ay xaraf ñetti téeméeri junne ak ñaar fukk ak ñaar ci ay xaraf yu toftal juróom benn téeméer ak ñeenti xaraf loolu nag de mbir mu rëy moo xam ne yàlla nga ko wàcc ci yonent Yàlla Muhammad ci diirub ñaar fukki at ak ñett ñiy wax yonent bi it wax ne yonent bi moo wax ne fayug jaam ñi ci seeni jëf mu ngi ci juróom-ñeent ñi tegal la ca mu ngi ci benn ñi tegal la ci juróom-ñeent muy fukk mooy la ca gën a néew waaye buy alxuraan la nag xaraf la ñuy fay araf wu ne fukki araf defe naa nag kon fukki araf 322 ñetti téeméeri junne ñaar fukki junne ak ñaar suñ ko yóbbee fukki yoon loolu yaakaar naa ne lu ca manqué rek ci ñi ko doon jàng la wala ci ñun la waaye mën naa soppi réew mi yaakaar nañ ko bu baax alxuraan nag ci ndigalu yonent Yàlla Muhammad mu ne képp koo xam ne gëm nga lim indi soo liggéeyee ba am dara te jàpp ne soxna yee ne ci yow nga takk ko boo ca amee doom muy góor muy jigéen nang ko jox turu rafet jàngal ko téere yàlla bi su ngeen bokkee dund ba mu toll ci denc nga dencal ko sa kem kattan waxuñ nag ne diw dafa defal doomam benn yoon ñëpp dañuy def benn yoon kenn ku nekk kattan la nga ca toll loolu la wax nga taxawee ko yebal ko sa kër nijaay wala yebal ko sa kër bàjjan wala waxal ko ci sab xarit loola it gannaaw sa kattan ci loolu la toll loolu la yàlla gàll sul xóotil matin ak aaye ko nit yu yëpp muy wax nit ñi ne moo gàddu seen war sax yonent bi leeral ko ne nit ñi buñ bayee woon yàlla seen bopp nañ war a wakkiirloo ci moom kon tam yàlla gàddu leen ni mu gàddoo picc yi picc ngi yeewu ci tàgg xiif lool balaa del si regg ganaar itam noonu ak leneen waaye nag nit ñi nanguwuñ loolu kon nag suñ ko nangulee itam ñu ruus yàlla ci jàpp ne li nit dem ba am yaakaar te sottiwul loolu lu nit gàtt xam-xam gis nga ko ci sa bopp seede nga ko ñi fexee njaboot gi ñi leen di jàngal alxuraan ndax tey ci àdduna ñiy bañ ku jàngal nit kaamil ñu ci bëri dañ wax ne boo jàngalee alxuraan ku ko jànguloon wala ku ko daawul jàng fuñ ko diglee buñ fa àggee dañ koy mbugal moo tax tey ci àdduna bi am na ci ñoo xam ne yéen ñi seen télévision yi gis ngeen ne sax dootuñ jàng kaamil dañuy jàng rek ay lixlaas ba muy ay million wala lu seen kattanto téeméer ak juróom benn fukk ak juróom junney kaamil ak ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent lañ bindoon fii balaa ñuy ñëw waaye ñun kayit wi ñuy indiwaale moo indi téeméeri kaamil ak juróom benn fukk ak ñeent nit ñi sonn nañ jarut na diwoo wax nangam diwoo wax nangam wa mahal abrarihi nasiru wazana hidani hunaka siru hasiru mahal abrarihi nasiru wazana hidani hunaka siru وما لي لغير الله عود مسير يسير بي الجسم الذي قادني لا